lépp loo xam ne xew na ci réew mi rek danañ leen ko faram fàcceel mu leer te ay analyse yu wér yu wóor yoo xam ne daf leen di permettre ngeen mën a xam fan ngeen di teg seen tànk. ba pare ñu jël bi si gën a neex dugal ko si YouTube bi. ñu war leen ci indil ay analyse yu am solo yoo xam ne di ngeen ci mën a jàngatee kon nag yéen mbokk yi daw leen gaaw ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi. Sénégal 221. di chaîne bu am solo boo xam ne. ñoo ko bokk maa ko moom yaa ko moom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم comme ni ko daan defee saa su ne rek ñu ànd ak yéen ci seen xadiis du jour عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أفر الفراء أن يري الرجل عينيه ما لم تريا رواه البخاري صلى الله عليه وسلم nee na kenn dàqu la fen ki nga xam ne si ne day gisal ay bëtam lu mu gisul xam ngeen ne xadis bi xadis la boo xam ne si ne ci jamono yi ñu toll xadis la bu mat a bàyyi xel rawatina sunu mbokk sëriñ yi nga xam ne si ne ñoom ñoo occupé internet bi di carte di wax ne par exemple di carte léegi ci wàllu làmb yeeg wàllu football beeg coupe d'Afrique beeg yu mel noonu nga xam ne nit day tëdd wala mu jékki-jékki wu ay journaliste daal dina gis naa combat sàngam ak sàngam di way daal su ko yàlla defee yenn saa yi carte mu gaña la rek wala nga daam yenn saa yi nga wax ko fekk gañe nga am mooy carte nga gañe yenn saa yi da nga wax ko du am mooy carte nga ñàkk carte yooyu nag dara warula ko luut bëgg mbooloo mu leen di wuy si ci seen kër loolu nag la sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kenn dàquta fen ca sallallahu alayhi wa sallam am nit ñëw na ci moom ne ko ndax jullit dana njaaloo mu ne ko waaw mu ne ko ndax jullit dana sàcc mu ne ko waaw xeetu ñaawteef yépp bu ko limee mu ne ko waaw waaye bu ne ko ndax jullit dana fen mu ne ko déedéet jullit moom du fen ca it nag ñu ñëwaat gis ne jikko yi nga xam ne si na sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon wax ci jikko yi nga xam ne si ne ku ko amee rek mënoon na jàpp ne naafeq nga jikko yooyu da coo bokk fen sallallahu alayhi wa sallam mu ni maa ngi leen ni moytu ko fen daal moytu leen ko loo leen man ndax fen da lay jële ci ak mbaax yóbbu la ci ak ñaawteef te ñaawteef fu mu la yóbbu mooy safara sallallahu alayhi wa sallam nag mu ni kenn dàqu la fenkat yépp nag booy wut fenkat dëggantaan fenkat yépp kuy seen maam wala kuy seen baay mooy ki nga xam ne sii de day gis loo xam ne sii de gisu ko ay nar la maanaam gis naa combat sàngam ak sàngam di way daal ca fekk gisoo dara gis naa coupe d'Afrique bi nii lay demee ca fekk gisoo dara sallallahu alayhi wa sallam nag mu ni ki nga xam ne sii de day gisal ay bëtam loo xam ne sii ne ay bëtam gisu ko gis naa combat sàngam ak sàngam di way daal ca fekk gisoo dara gis naa coupe d'Afrique bi nii lay demee ca fekk gisoo dara sallallahu alayhi wa sallam nag mu ni ki nga xam ne si ne day gisal ay bëtam loo xam ne si ne ay bëtam gisu ko kenn dàquta fen kooku kon yéen yi nga xam ne si ne yéenay mbokk yi nga xam ne si ne yéenay yëngu ci wàllu sëriñ ca ma xam leen bu baax am ci ñoo xam ne si ne sax bu nu jaaxlee man lañ woo man mii lañ woo téléphone ma jënd lëj ca lii ñuy wax nii man mosuñu maa gis ma di ko wax ci télé bi wala ma di ko wax ci rajo yi kon nag nanu ragal yàlla ca xam ne bëgg mbooloo wala bëgg ñu lay wuy si wala bëgg promotion jërut ngay woo yenn site di jëfandikoo ay kàddu yoo xam ne si dara du ci dëkk ca sallallahu alayhi wa sallam nee na ki dàq fen ci nit ñi mooy ki nga xam ne si day gisal ay bëtam lu mu gisut ca loolu nag ñiy seetaan xam nañ ne loolu maa xaw ci yenn site yi di woo ay di giñ gis naa nangam combat sàngam nii lay demee kii rëpp na wala kii rëpput kii dañ koy dóor mu daanu combat bi di way gañe ca fekk gisoo ci dara nag gis naa ko fa tabarakallahu fen yooyu nga xam ne si ne sallallahu alayhi wa sallam nee na nan ko moytu waaye nag ànd ak loolu lépp ba muy wax ki nga xam ne si ne moo jël raw gàddu ci wàllu fen bu ndee xool ki nga xam ne si ne moo jël roi des arènes ci wàllu fen mooy ki nga xam ne si ne day gisal ay bëtam lu mu gisul sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis boobu ca mooy afaral fira an yuriya rajulu aynayhi
maalam tarayaahu rawaahul Buxaari muy xadis bu wér a wér kon ñi nga xam ne si ne ñooy wuyoo ay sëriñ bu fekkee ne seenu ngëm yàlla bëgg na ñu continuer ci ba lu ñaan mu nangu nan bàyyi fen yi mbokk yi kuy fen ku ne loo ñaan du nangu kon lii dañ koy baaxee ñi nga xam ne si ne ñooy sëriñ yi nekk ci internet bi cay fen di gisal seen i bët du ñu gisul kon nag képp koo xam ne si ne seetaan nga vidéo bi da ngay ñaan lu jëm ci côté yooyu xamal lu la ñaanal du am ndax ab fenkat du ñaan muy nangu loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax li tax ma leen ko wax nag na xam ndax koo xam ne si ne bu jàqee woola ñu bari ñu ma ciy dégg ci télé beeg ak ci site yi ñu ci bëree bari xam nañu bu baax lu ci bëree bari man la maa leen ciy génnee ci wax dëgg yàlla mosuma leen koo wax kon nag bu kenn jaay sa ngor wala nga jaay sa diine jëbale ko ci ay fan ak i tappale ngir am alal su boobaa alal jooju loo ci am rek day nekk lu xaraam yàlla defal leen jàmm ci defal ñu ko seen mbokk seen xarit Serigne Cissé Touré Al Quran wasalaamu aleykum wa nga ñàkk carte yooyu nag dara warula ko luut bëgg mbooloo mu leen di wuy si ci seen kër loolu nag la sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kenn dàquta fen ca sallallahu alayhi wa sallam am nit ñëw na ci moom ne ko ndax jullit dana njaaloo mu ne ko waaw mu ne ko ndax jullit dana sàcc mu ne ko waaw xeetu ñaawteef yépp bu ko limee mu ne ko waaw waaye bu ne ko ndax jullit dana fen mu ne ko déedéet jullit moom du fen te it nag ñu ñëwaat gis ne jikko yi nga xam ne si na sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon wax ci jikko yi nga xam ne si ne ku ko amee rek mënoon na jàpp ne naafeq nga jikko yooyu da coo bokk fen sallallahu alayhi wa sallam mu ni maa ngi leen ni moytu ko fen daal moytu leen ko loo leen man ndax fen da lay jële ci ak mbaax yóbbu la ci ak ñaawteef te ñaawteef fu mu la yóbbu mooy safara sallallahu alayhi wa sallam nag mu ni kenn dàqu la fenkat yépp nag booy wut fenkat dëggantaan fenkat yépp kuy seen maam wala kuy seen baay mooy ki nga xam ne sii de day gis loo xam ne sii de gisu ko ay nar la maanaam gis naa combat sàngam ak sàngam di woy daal ca fekk gisoo dara gis naa Coupe d'Afrique bi nii lay demee ca fekk gisoo dara sallallahu alayhi wa sallam nag mu ni ki nga xam ne sii ne day gisal ay bëtam loo xam ne sii ne ay bëtam gisu ko lépp loo xam ne xew na ci réew mi rek danañ leen ko faram fàcceel mu leer ci ay analyse yu wér yu wóor yoo xam ne daf leen di permettre ngeen mën a xam fan ngeen di teg seen tànk. ba pare ñu jël bi si gën a neex dugal ko si YouTube bi. ñu war leen ci indil ay analyse yu am solo yoo xam ne di ngeen ci mën a jàngatee kon nag yéen mbokk yi daw leen gaaw ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi. Sénégal 221. ci chaîne bu am solo boo xam ne. ñoo ko bokk.